ki dafa mel ni moom moo ko sabab sabablu. waaw Ibrahima li ñu cëraloo naan ja dama gis nga yoru ab téere bi yaa ko bind waaw nu mu tudd téere bi mu ngi tudd li mat a xam. lii li mat a xam. li mat a xam li mat a xam. li mat a xam li mat a xam mooy loo tënk ci biir li mat a xam bari na. am na ay taalif yu bari yoo xamante ne ñu ngi ci biir. waaw moo taxit ñuy soññee daal ku mën a fexe am ci. mooy sa téere bu njëkk wala am na bu ko jiitu bii mooy ñaareelu téere bi. ñaar téere bi téere bu njëkk mu ngi tudd gëstu xam. gëstu xam waaw bii moo tudd li mat a xam. li mat a xam ay taalif moo nekk ci biir ay taalif moo nekk ci biir. kon bu desuwaatee beneen jotaay ñu mën koo farafànce wax li ci biir la tàggoo ak mbokk yi waaw nu ñu nuyoo woon la ñuy tàggoo rek di ñaanal ñëpp jàmm Sénégal di ñaan yàlla na fi jàmm yàgg. amiin képp kuy sénégalais foo mënta nekk yàlla la suñu borom defal jàmm. segam jàmm gën jamaate ku yàlla defal jàmm nga am jàmm yàlla nu yàlla defal jàmm. yàlla na yàlla barkeel sunuy mbir ba lu ñu yorati mu toll ni jamaa leeral sunu yoon ba fuñ jëmati mu mel ni yoonu jumaa yàlla na nu yàlla musal si jom mi ak jàmmaarloo yàlla na nu yàlla jàmbaaral kàttanal ñu ba fuñ mën a toll di sant naan alhamdulilah yàlla na nu yàlla may koom gu bari ba ñuy mën di joxe yàlla na nu yàlla may xam-xam bu am njariñ ba ñuy mën di waxe yàlla na nu yàlla may xel mun ko jaamoo ba àddina bii ñu mën fee texe yàlla na ko yàlla nangul ba yowmal xiyaam suñu jaamu ga du dooni naxe yàlla na nu yàlla musal si saytaane ki pexeem ku ko dégg na ni amin te xam ne ñëpp la nu waxaaleel koo dégg ne amin te xam ne ñëpp la ñu waxaaleel kon waxaale nga ñëpp lu ci juum rek dañ koy jéggalu lu ci rafet ñu sant ko suñu borom dellu nag di la sant di la gërëm li ñaan xale moom bu yoxoom setee mën a bokk ak mag ko def naa lii dooneel la ndaxte li nga fi jot a wax mu nekk ay taalif yu am solo mbokk yaakaar naa war nañ ko mën a ànd jëriñoo bu lépp amee nag ñu dellu sant sëñ Makhtar Ndiaye Amine ci Malikia TV Leeru Maodo Père As Malick ñu sant la gërëm la ak mboolem ñi nekk ci wàllu xarale gi ku nekk ci biir Malikia TV rek da ngay jàpp te nga moo di jotaay taalif ñu lay sant di la gërëm di sant nag mbokk yi nga saa ñu ngi ànd ak ñun fu waay mën a nekk rek ñu leen di gërëm di wax ne nii rek la gëstu xool keneen beneen jotaay ñu indi ñeneen doonaa kon mënaa kon amaa kon yoraa kon nekkaa kon burulaaw mu sàng ñu ma laan sutura jàmm ak jàmm